non Mame Baye nit ñi dañoo sonn ñun nañu corona rey ñun bëgg nañu. waaye am na loo xam ne tey jii mën naa wax ne sax xel attanu ko bu ko xalaat gis nga tey jii am na ñu bëri tey ñoo ngi xëy ci riz bi ci li ñuy dund ci lañ ko yaakaar ci la ñuy añ ci la ñuy ndékki ci la ñuy fay facture ci la ñuy fay ndox ci la ñuy fay location ci lañ yaakaar man mii di wax ak yow léegi lañ ma laale te dañ ne bu 17h jotee ñëppay laale am na loo xam ne tey jii yenwul maanaa nañ ko xoolaat suñu biir nañ ko seetaat gis nga tey jii corona tey jii am na loo xam ne sax boo seetloo ba ci biir mën nañu wax ne mën na indi ay lënt mais tey jii ñun dañoo war a jug tey jii Sénégalais yi xeexal suñu bopp xam nga raxasu tey jii sol masque tey jii génne wala ci sax mën naa wax amaana xam nga parce que tey boo génnee sa kër raxasoo ak saabu génn ci mbedd bi ñëw dajeeg nit ki yaa ngi taxaw ak moom di waxtaan ak moom loolu tey jii jëriñu la dara xam nga nañu waxante dëgg te dee ñun tey jii suñu njiit yi mën nañu wax ne lii ñooñu ci ëpp xam-xam. mais confinement bi gisoo ne mun na jur beneen jàngoro bu raw corona. non déggoo li ma la wax lii gis nga jàngoro la feebar la am na ça existe bien de am na réellement dafa am ça existe ñun dañuy nangu loolu mais tey jii ñi nga xam ne tey ñun ñoo ñu féetee kaw dañoo war a génn tey jii mu def benn mobilisation xam nga sensibiliser nit ñi ñoo ngi koy def sax gaa mais dafa des xam nga ni sax dafa des parce que tey jii boo bëggee tey jii génn ay milliards tey jii jox ko ki nga dendal xam nga ñu koy baasante seen biir te néew di doole ñoo ngi ci biir ñoom ñoo ko gën a yitewoo xam nga du suukir ñoo ko gën a yitewoo xam nga am na loo xam ne tey jii bàyyi tey jii xoolal marché bi tey xoolal tey jii daan fees dell tey jii ku ci nekk tey jii boo ñëwee tey jii lal tey jii ci loolu tey jii ngay yaakaar tey jii pour suukir loolu nañu waxante dëgg tey lii nga xam ne tey jii mooy location mooy courant xam nga mooy location mooy courant mooy ndox Macky Sall da ko war a tegg askan bi population bi au moins minimum sax ñu mën a xam nga tey jii mën naa wax ne tey jii bëri naa ci ay morom yoo xam ne tey ñoo yor seen kër yi ñoo yor seen famille xam nga ci lii ñuy liggéey ci lañ yaakaar ci la ñuy tedd parce que tey soo xoolee am na koo xam ne am na benn sénégalais boo xam ne moom mun na dund 10 ans xam nga lu ma wax li mu yor du jeex am na koo xam ne mun na dund 5 ans li mu yor du jeex am na koo xam ne mun na dund une semaine li mu yor du jeex am na koo xam ne nii moom su demul xëyi du am lu mu ndékkee du am lu mu añee du am lu mu reeree lii baa doole rek ñu ciy dee tey jii lii buñ ñëwoon tey jii confinement am na tey jii d'ici 5 ans am na ñoo xam ne duñ ko yëg parce que seen poste des na quoi gis nga tey jii millions yi ngay dégg gars yi di génn ku ci nekk tey jii am na ñoo xam ne tey jii buñ leen fëggoon tey jii génn ay milliards te ko ci kaaw xam nga mais tey jii ragal nañu génnee sax parce que pour après corona ñu bañ leen woo gis nga sa doomu réew yaa koy dimbale encouragé ko ñime loo ko tey ji sa dëkk ndax lu mu am mu mën koo génne investir mën a resté mu mën a des si dëkk bi xam nga suqali dëkk bi mais tey ji boo ñëwee rek tey ji indi yenn cas yoo xam ne wala yenn domaines yoo xam ne nga bëgg cee dugg xam nga gars yi dañuy ragal xam nga dañuy ragal